jërë ngeen jëf mbokk yi li nga xam ne démb moo xew ci siège APR mu nekk loo xam ne violence bu jéggi dayo la ndax xam ngeen ne parti au pouvoir ñoom dañoo yàgg tuumaal opposition bi ne opposition bi ñooy def violence tey jii nag gis nañ fi nga xam ne fa la violence bi am ndax démb ci siège APR bi ñi nga xam ne ñoo ànd ak Abdoulaye Diouf Sarr ak ñi ànd ak Amadou Ba ñoo fa doon jàppante xeex boo xam ne jéggi na dayo violence boo xam ne sénégalais yi teg nañ ci seen bët mbokk yi ci biir loolu nag Bawol Info TV dafa séq waxtaan ak ñaari responsable yoo xam ne dañu bokk APR ki ngeen gis ci image bi nii di René Pierre moom yëkkati na ci ay kàddu fekke na ko ndax nee na pompe à gaz yi paaka yi ak jaas yi moom loolu la gis démb ci siège APR moom responsable politique APR bi moom moo yëkkati kàddu yu ni mel di ngeen dégg ay kàddoom ñaawlu na aussi li nga xam ne moo fa xew keneen kii ngeen di gis ci image bi mooy Adama Fall di responsable politique APR Médina moom nee na Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr président Macky Sall wuru see tànn kenn pour mu nekk candidat Benno Bokk Yaakaar ndax dafa jàpp ne kum si tànn rek Benno dafay ñàkk ndax ki si des dafay xeex moroomam jàpp na timit ne ñoom ñaar kenn amu ci légitimité politique ndax kenn ku nekk dafa perte sa gox bi nga dëkk te ba pare ñoom ñaar tamit kenn bokku si ci membre authentique yu APR moom Adama Fall nee na ñoom bi ñu sos seen parti Abdoulaye Diouf Sarr fekkewu ko Amadou Ba fekkewu ko kon ñoom waruñoo bàyyi ñaar ñi ñëw di yàq li nga xam ne mooy seenu parti moom mu yokk si ne fi mu ne nii mën naa jàpp ne APR tas na waaye nee na tamit Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr amul kenn koo xam ne respecté na si ki nga xam ne mooy président Macky Sall kon mbokk yi ñaari interview yooyu nga xam ne Bawol Info TV def na ko ak René Pierre ak Adama Fall moom la ñu bëgg ànd ak yéen. jërë ngeen jëf mbokki Bawol Info TV mbokk yi maa ngi leen di nuyu mbokk yi nag xam ngeen ne démb siège APR la fa xew yéen ñëpp gis ngeen ko ci image yi am na ñoo xam ne gis nañ ko ci vidéo yi waa APR ñoo amaloon ab ndaje ci seen siège waaye gis nañu ne jàppante moo fa am nee nañu sax ay pro Abdoulaye Diouf Sarr lañ ak ay pro Amadou Ba xam ne ndaje ma dafa mujj daal di pëccëxoo ci jamono joo xam ne tey ñoo ngi laam-laamee kan la Benno Bokk Yaakaar di samp comme candidat ngir mu mën a gagner élection présidentielle 2024 ñoo ngi ci ligne bi ak René Pierre Yahoume nga xam ne di parti boobu la bokk René Pierre ñoo ngi lay nuyu. waaw Abdou Khadre maa ngi lay nuyu di la fay di la ziar si bés bi ci bés bu sell bi nga xam ne mooy année musulmane defe naa mooy 1445. René Pierre yow nga bokk ci APR li xew démb ci siège APR ban jàngat nga si am ak ban gis-gis. waaw lu xew démb dama yaakaar démb lu xew rek mooy que il est temps aussi président de la République moom mi xam ne mooy yor bopp alliance pour yor bopp Benno Bokk Yaakaar dafa war a siffler la fin de la récréation parce que tey suñu nekk si parti tamit ku nekk day indi nitam ne mooy leaderam lu may faral di wax sàcc na ne yomb na taw wante foo ko tëgg mooy jafe tey il faut ni xam ne savoir raison garder aux militants ni xam ne que Amadou Ba Abdoulaye Diouf Sarr c'est des camarades de parti ñoom tôt ou tard ils sont appelés à travailler ensemble tant qu'ils sont en vie tey lu am solo rek mooy war ñuy xoolaat ñu jéem a dépassionner le débat ne xam ne ñun aujourd'hui on va aller vers des élections de destin élections yi yaakaar naa day doon élections yi musul am ci Sénégal parce que affaire de génération la affaire de concept la et affaire entre lu ma souvent dafa am lu ñuy wooyee mooy le bien et le mal donc ñun tey lu xew démb dam koy ñaawlu parce que ay maire ay xale laa gis ñu doon sëxët di daw parce que ay pompe à gaz amoon na fa gis naa fa démb tamit sax ay paaka yoo xam ne ay paaka mburu la ma gis fa ay jaase gis fa lu nekk yaakaar naa loolu du comportement wu militant du comportement surtout bu nekk un parti au pouvoir parce que parti au pouvoir dafa nekk un laboratoire d'analyse et d'idées mais malheureusement yow Abdou Khadre xam na ma bu baax yàgg na ma invité Rewmi FM à Bawol may wax si ay kaddu di ñaawlu di ne parti bi dafa am nu mu war a taxawee tey soo demee gare boo maraîcher am na oto bii dem Saint-Louis am na oto bii dem Louga am na bii dem Fouta mais tey soo ñëwee suñuy parti pëcc moo fa am kenn xamul kuy def kenn xamul dara lii day wane tamit président Macky Sall moom lu mu defoon ba téye ba mbir bi fii yaakaar naa lu baax la parce que su teeleen wax tamit
du nekk candidat war a candidat la yaakaar naa ñun tey ñooy rente suñu biir. d'accord tey Sénégalais yaa ngi seetaan. mais René gis nañ ne coow li est-ce que tey jàppoo ne muy Abdoulaye Diouf Sarr muy Amadou Ba kuñ si tànn tey ku si bennoo tànn tey mën na kenn ki mën na xeex moroomam est-ce que sentir loolu ci département de Dakar. non gisuma suñu tànnee Amadou Ba Abdoulaye Diouf Sarr day xeex suñu tànnee Abdoulaye Diouf Sarr Amadou Ba day xeex gëmuma loolu taw gëmuma loolu. parce que ñoom au niveau du secteur national ba ñu demee toog président laajte kan moo bëgg doon candidat yaakaar naa kenn waxul mais tamit quand on est dans un parti ñun tamit suñu parti on l'a structuré de manière transversale chacun a le droit de s'exprimer de dire ce qu'il pense. mais Abdoulaye Diouf Sarr ne candidat la moom. Abdoulaye Diouf Sarr mën na ne candidat la loolu président après mooy xool comme mooy candidat bi. yaakaar naa dafa bëgg a nekk candidat. mu ne waaw nee na dafa bëgg na candidat man loolu dama koy nangu loolu parce que tamit sëñ bi man nekk ma si la dictature de la pensée unique loolu c'est fini depuis Staline en 1953 te Abdoulaye Diouf Sarr il a le droit il am na légitimité boo xam ne si parti bi mu ne nekk candidat la mais man lu may wax rek man en tant que René Pierre doon Alliance pour la République man nekk militant depuis l'Angleterre doon mandataire des élections en 2012 ñëw sant fii le mouvement pour la défense de la République doon responsable APR au niveau de Dakar Plateau nekk tamit conseil municipal man je suis à l'écoute du président de la République parce que tey su ñu demee si parti moom mu ne dinaa xool lu may def mais yow day am te c'est-à-dire que on l'a vu dans ce pays-là amoon na ay tendance bu gën a métti ay jamono parti socialiste entre ñoom Mbeg Jacques Diop ak Koura Fall tey l'histoire ani ñoom Mbeg Jacques Diop ak Koura Fall ñoom ñaar ñëpp génn àdduna yàlla ni yàlla yóbbu àddina yi gën a kawe loolu day wane que tey malgré que nos divergences politiques on doit s'aimer on doit avoir de l'empathie on doit penser sénégalais respirer sénégalais ni xam ne réew bi ñoo ko bokk fii réew Sëñ Touba la réew El Hadj Malick Sy la réew El Hadj Oumar Foutiyou réew Kànnaar Thiandoum la. d'accord René Pierre mbokk yéen nga ci Baol Info TV léegi René Pierre lan nga jàpp ne moo waral problème bi démb am ci siège APR bi. non problème bi lu tax mu am dafa am lu ñuy wooyee entre la dialectique de la raison et de l'appétit te am na ñoo xam ne ñu bëgg a doon candidat seen militants yi ku nekk day yaakaar kii moo war a doon candidat. mais soo ñëwee ba si loolu je pense que la raison doit guider tout le monde mais malheureusement le bon sens est la chose la mieux partagée mais day am si ay degré de fonctionnement tey lu am ni yëpp lan la c'est-à-dire que parti boo xam ne war nañu toog def ay séminaire les gens pensent que ñu war a def ay primaire bi day xaw a trop tard pour ñu def ko mais war nañu mun toog mais man lu may ñaawle suñu parti mooy à chaque fois qu'on convoque les gens on vient ñuy wax ne lii moo am ab dem seen yoon parti ñu ko war a waxtaanee toog si ay kuréel waxtaan ñiy tënk ku nekk indi sa résolution ni xool ni ñu koy defee mais ñoom seen biir ñoom amuñu problème de ñoom ñu ngi waxtaan seen biir da ngay gis Abdoulaye Diouf Sarr Amadou Ba ak ñeneen ñëpp ñu ngi waxtaan seen biir Abdoulaye Daouda Diallo Aly Ngouille Ndiaye mais militants yi seen bopp ñoo am problème man damay ne militant jeunes yi leaders yi ñu topp noonu ëpp leen xam-xam yàlla moo leen teg foofu ils sont pas plus intelligents que vous ils sont pas plus intelligents que nous ñun tey ku nekk war na mun am béy waaram loolu si Abdou Lahad Mbacké waxoon mu ne ni ko ñàkk njëriñ amul ba su njëriñ xam ñëwee nga xam ne kii moo am njëriñ man lu may wax rek j'appelle au bon sens de nos camarades ni xam ne tey. mais li xew démb est-ce que dina neex président Macky Sall. mais li xew démb président mu la gën a xam parti bi sëñ bi président Macky Sall li xew démb nag dina ko neex président xam na parti bi président su demee ba toog mu ne lu ni oui ni non ba toll fii yaakaar naa lii moom du question ko lu xëy neex mais da koy jël avec beaucoup de philosophie et l'histoire day jox président raison parce que wax na ay jamono président moo ko wax si laminam mu ne il y a des gens qui sont tellement fous qui veulent court ou court devenir président de la République loolu il s'adressait pas à l'opposition il s'adressait à ses propres ministres qui sont des fois parfois assis avec lui en conseil des ministres et je pense que le mot trottoir ne doit pas s'appliquer à l'appel le président a fait des choses exceptionnelles dans ce pays il a eu un parcours brillant ce qu'il a fait personne ne l'a fait dans ce pays on doit l'accompagner à terminer ses chantiers et ku mu tànn yaakaar naa moom ñu war a tànn yaa xëy parce que président Macky Sall tamit war nañu ko gore on l'a vu il est parti au Rwanda récemment il a été en Ukraine et quand il part à l'étranger il hisse le drapeau du Sénégal très haut loolu c'est de la géopolitique tey dem na Rwanda ne gis ko muy yore benn genre brique di woon Paul Kagame et Paul Kagame ku nekk gis na ko si Afrique xarañ na si wàllu économie fu Macky Sall président Macky Sall demee si dëkk yooyu fu mu dem gars yi teeru ko yaakaar naa ñun Sénégalais yi di ko tuddee ay avenue un peu partout en Afrique yaakaar naa ñun tey président président Macky Sall war ni gën a gore dañ ko war a jàppale nekk président vraiment jërëjëf René tey est-ce que René yéen a ngi si Baol Info TV René ndax jàpp nga ne tey bu Macky Sall tànnoon Amadou Ba
ndax jàpp nga ne Abdoulaye Diouf Sarr dina d'accord ak tamit ndax jàpp nga ne bu tànnoon Abdoulaye Diouf Sarr Amadou Ba dina ci d'accord wala bu tànnoon Abdoulaye Daouda Diallo jàpp nga ne ñaar ñi danañ ci d'accord wala bu tànnoon Boun Abdallah Dionne jàpp nga ne ñaar ñi danañ ci ànd. man yaakaar naa président képp ku mu tànn kuy Abdoulaye Diouf Sarr Amadou Ba kuy Abdoulaye Boun Dionne Abdoulaye Daouda Diallo ñoom ñëpp ku nekk day d'accord man gëm naa loolu. militants yi peut-être ñoo dul d'accord parce que normal tey dafa mel ni sa kër ku nekk day bëgg bàyyam doon imam si nootu jàkk bi mais tamit suñu ñëwee tamit nit yi ñooy xam lii war na mu nekk war a mënu nekk président nu muy tànnee nit moom moo ko xam te man daal jox naa ko sama kàddu te yaakaar naa tamit képp ku nekk si alliance de la République képp ku nekk benn bokk yaakaar mais parti alliés yi ñooy gën a am ñooy gën a gore mais ñoom ba léegi déggoo si ñoom ni ne ñoom ñu bëgg a doon candidat ku mel ni Moustapha Niass joxe na aval ku mel ni Aminata Mbengue Ndiaye joxe na aval mais ñu tamit APR ñu tamit sawaay il faut ñu am discipline de parti tamit c'est vrai hein, l'APR n'a pas atteint sa maturation en 3 ans on a créé un parti on a accédé au pouvoir maturation bi day xaw a métti c'est comme ça qu'on a eu à diriger avec d'autres partis avec d'autres alliances on doit savoir que ñun rek aucun de nous ne peut aller seul sans l'autre qu'on doit resserrer les rangs. mais violence bi nag bi moom violence bi si yéen lañ ko gis violence bi si yéen waa APR. sëñ bi violence fii la am mais tamit yow tamit beneen camp bi moo ëpp violence. yow yaa ma ngi xam loolu yow yéen ñi journaliste tey mu leen wax dara soo leen waxee dara si par rapport à beneen camp bi gars yi saaga leen dox leen neex tey d'accord naa tey lii day am si politique day am c'est-à-dire que l'histoire politique sénégalaise soo demee suuf a toujours été violente mais n'empêche il faut que ñu savoir raison garder. non mais seen chaise bu ñu fa gisee ay paaka grenade lacrymogène ay jaas yi comme ni nga ko waxee sànq loolu dafa nekk lu doy waar ci parti au pouvoir. mais xam loolu dafa nag loolu c'est la masse suñu bëggee canaliser loolu ça dafa am nu ñuy defee moo tax man la parti politique dafa am nu ñu koy tënkee war nañu def ay séances de travail war nañu def tamit ay séminaires def ay formations tey suñu bëggee def dara assemblée générale boobu c'était pas le lieu de le faire au siège du parti parce que président nee na ku nekk mu dégg man nu ma gisee d'après sama entendement lan la woon assemblée générale boobu c'était pour dire à tout le monde unité am na entre responsables mais malheureusement ça n'a pas été préparé à la base il fallait le faire dans les communes dire aux gens soo leen demee tey siège ba lii ak lii comportement ne war am mais ku nekk day ñëw ak comportement boo xam ne war na mu doon candidat quand le président tranche des fois ñun tamit des fois dañuy am lu ñuy naqari mais président il a un pouvoir discrétionnaire mooy def lu ko neex ci parti bi ne kii la tànn ñun des fois sax duñu ànd si yenn positions yi mais on est obligé de soumettre aux décisions venant du président de la République parce que c'est notre frère c'est notre camarade et c'est lui moo xeex indi parti bi indi ko fii avec son courage politique et surtout sa technicité donc aujourd'hui ñun je pense que on doit l'accompagner man foo laa waxee à nos camarades que ce soit Abdoulaye Diouf Sarr Amadou Ba Abdoulaye Daouda Diallo Aly Ngouille Ndiaye Boun Abdallah Dionne ku président tànn ni xam ne moom la man René personnellement amuma benn candidat mon candidat c'est le président Macky Sall parce que tamit nit day wax lu neex tamit man tey nit ku nekk ku la jàppale wax man président moom a jàppale il a toujours été mon interlocuteur et il restera mon interlocuteur à jamais. jërëjëf René Pierre ñu la sant di la gërëm. jërëjëf. jërë ngeen jëf mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew mbokk yi yéen a ngi ci Baol Info TV tey nag mbokk yi dañoo bëgg seq waxtaan ak Adama Fall mu nekk responsable politique APR fi nga xam ne mooy commune bu Médina yéen ñëpp démb ci talaata ji gis ngeen li nga xam ne moo xew ci siège u APR ndax ñi nga xam ne ñooy waa APR dañu amuloon ab ndaje ci seen siège ngir xool nan la ñuy nekkee benn ngir mën a dem ci élection présidentielle 2024 waaye pëccxoo xeexoo moo fa mujjee am Adama Fall ñoo ngi lay nuyu. Abdou Khadir maa ngi lay fay di fay ñi nga xam ne ñoo safoo di déglu Baol Info TV. waaw ñi nekk Sénégal ñi nekk diaspora bi yëpp. macha allah mais Adama Fall yow nga nekk responsable politique APR ñu yàgg gis say position li xew démb ci siège u APR jàppante am ñuy wax sax ne pro Amadou Bala ak pro Abdoulaye Diouf Sarr yi ñoo fa doon saagante siège yi di jóg yow ban gis-gis ak ban jàngan nga ci am. gàcca. dama am gàcce gu rëy li tax ma ne am dama am gàcce gu rëy mooy ñi doon xiiroo ŋaayoo ba ñuy sos suñu parti bokkuñu ca woon. ku xam Alliance pour la République xam ni ña ka sos musuñoo xuloo musuñoo xeex musuñoo sànnante chaise loolu mooy gàcce gi nga xam ni moom laa am.
parce que démb maa nga fa woon da nga bëgg a wax ne Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Ba bokkuñu woon si ñi nga xam ne ñoo sos APR. ba ñuy sos suñu parti Abdoulaye Diouf Sarr bokku ca woon Amadou Ba bokku ca woon Abdoulaye Diouf Sarr ma nga woon AFP Amadou Ba ma nga woon Génération du Concret ba ñuy sos suñu parti di APR di xeex ba 2011 ci la Abdoulaye Diouf Sarr ñëwee ba ñu gañee pouvoir bi la Amadou Ba ñëwee donc gàcce la ñu am démb parce que maa nga fa woon taxaw maa nga woon ca ndaje ba parce que ndaje bi du wone woon ni dañuy wane ni dañoo doon benn résolution la ñu waroon lire pour wane ni région de Dakar képp ku président tànn ñun ñëpp ay ànd ak moom mais lu ñuy woote responsable lu ñuy woote ndaje Benno Bokk Yaakaar ay mobilisation bus jóge fu ne pour ñëw feesal permanence lañ ci jublu lan lañ ci jublu waxuñu dëgg nit ñi muy Amadou Ba dafa def mobilisation bus muy Diouf Sarr dafa def mobilisation amul beneen responsable bu fa ñëw def mobilisation parce que jaru ko woon ku ci nekk da nga andi ay nit pour mu tàccu la. Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Ba. ñoom ku ci nekk ci ñoom da nga andi ay nit pour ñu tàccu leex bataille de positionnement politique la parce que déggaluñu Macky Sall faalewuñu Macky Sall waru joxuñu cër Macky Sall président Macky Sall parce que ba président Macky Sall waxee ni du candidat ba tey pëccoxoo yu mel nii ngay gis donc président de la République Macky Sall yey na waa APR parce que ba mu leen waxan ni su ma nee du ma candidat ba mu faluwaatee su newoon du candidat waxoon na ko Sénégalais yëpp ñëpp dégg ne leen du ñu liggéeyati parti bi day tas tey ñoom ñëpp kenn liggéeyatul te parti bi tas na donc am na dëgg ci ñoom moo tax ñun ñi sos suñu parti dañoo am gàcce ñun ñi taxawal suñu parti wër Sénégal ba parti bi taxaw dañoo am gàcce parce que ñi wàlliwaan ñëw ci ñun ñoo bëgg a tas suñu parti pour lan seen intérêt crypto personnel nit soo ko jiitalee jox ko cutis jox ko foofu carte blanche da nga koy déglu loolu mooy cër kenn ci ñoom fii kenn waru fi am ambition benn ambition moo fi ne ñun ñi nga xam ne nag Macky Sall dong mooy suñu leader ñun am nañ gàcce am nañ lu ñu naqari démb. d'accord parce que ñàkkal nañ ñu fayda. ñàkkal nañ ñu fayda nag. jërëjëf Adama Fall responsable politique APR fi nga xam ne mooy Médina. ba pare ma dolli la. waaw ma dolli la. candidat bii génn. waaw ñu ngi koy ñaan président mu bañ a nekk ci ñoom ñaar. waaw na nekk candidat boo xamante ni dafa nekkoon ci parti bi démb ak barki démb. d'accord Adama mais ñii ñàkk nañ fayda. d'accord Adama Fall mbokk yéen a ngi ci Bawol Info TV léegi Adama kon yow da nga jàpp ne Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Ba kenn waru leen a tànn pour ñu jiite coalition Benno Bokk Yaakaar. mais suñuy xiiroo di ŋaayoo kuñ ci tànn sa morom du ànd ak moom waaw wala déet loolu la ñu wane démb di suñu tànnee Amadou Ba Diouf Sarr du ànd ak moom suñu tànnee Diouf Sarr Amadou Ba du tànn ak moom mieux vaut ñu bañ leen tànn ñoom ñaar. ñu tànn koo xamante ni mën na dajale ñëpp loolu mooy dëgg parce que nag ñoom ñiy xëccoo ñii yëpp dañoo ñàkk seen bureau de vote dañoo ñàkk seen centre de vote dañoo ñàkk seeni commune ci élection locale ak élection législative ñoom ñii ñëpp di xëccoo amuñu base politique looluy dëgg ñoom ñiy xëccoo di doon reyante démb kii dafa ñàkk parcelle kii ñàkk yoof ñoom ñaar dañoo ñàkk département de Dakar. kon da nga jàpp ne ñoom ñaar amuñu légitimité politique. amuñu légitimité politique pour nekk candidat coalition Benno Bokk Yaakaar. dañoo ñàkk seen gox beneen bi bokkuñu ci membre authentique yu APR. mais bien sûr dañoo ñàkk seen gox amuñu base politique parce que pour nga nekk candidat à une élection présidentielle da lay wóor ni lu mu tuuti benn département war nga ko mën a gagné. mais ñoom ñaar ñii kenn mënu cee gagné département de Dakar ba pare ba ñuy sos suñu parti kii 2011 la ñëw kii 2013 la ñëw ba ñuy sos suñu parti ñoom kenn newu ci. mais yow li ngay wax nii moom laa dégg Mbaye Ndiaye waxoon ko Abdou Mbow aussi lu mel ni laa déggoon mu wax ko. mais looluy dëgg te pourtant ñooñu wax nañ dëgg ñooñu yey nañ leen tey ñooñu dañ leen a yey parce que xamuñu histoire APR.
mais Abdou Khadre histoire APR di xiiroo ak ngaayoo ba ñuy sos suñu parti Abdou Khadre yaa ngi woon fii yor Baol Info waaw wala déet. dëgg la. dañ ñoo xamee woon xeex. déedéet. dañ ñoo xamee woon xiiroo ak ngaayoo. mais lan moo tax ngeen bëgg a bàyyi ñaar ñi nekk ci kanam rek di wax ak a bàyyi. non dama ne xam nga nag ñun dañoo am cër dañoo yëkkati woon cër jox leen ñun su président da joxee cër doomu aadama rek ñun ñi sos suñu parti dañ ne nag mais fi mu ne nii dañuy taxaw ak ñoom tem xam ni suñu parti bii du ñoom ñaar ñoo koy tas bañ koy sos ñoom ba ñuy ñëw fekk na lépp mat fekk na président def tournée ñaari yoon à l'intérieur du Sénégal installé parti bi yëpp à l'intérieur et au niveau international duñ leen ko may ba loolu taxaw ñun alliance pour la république ñun militants yi nga xam ne ñoo sos suñu parti démb ak barki démb li ñuy wax mooy ku wàlli yaan ñoo fekk suñu xamoo suñu histoire de parti di xiiroo ak ngaayoo pour mbirum candidature mooy sa intérêt bopp waruñu laa jiital parce que nag gis nga sëñ bi suñ tegee ndomba tànk ni ku soxla bii képp ku sa loxo ku yëkkatee sa loxo doo gor. waaw mais Adama Fall yow xam nga am na ñu bari dañuy faral di wax wàllum violence bi yéen da ngeen si faral def sax naan violence bi opposition bi tey violence bi ñu gis ko ci camp présidentiel loolu aussi nekkul ndax nekk na image bu rafet. nee naa la suñu défaite la Abdou Khadre lii rafetul parce que dañ daan toog fii di ko féetale ca beneen wàll. yow da nga xamee Mbaye Ndiaye ci violence xamee ko. da nga xamee Abdou Mbow ci violence da nga xamee Abdoulaye Daouda Diallo ci violence da nga xamee keneen ak keneen ci violence xamee woo leen ko da nga xamee Seydou Gueye ci violence te pourtant ñoo sos carte bi te am nañ ay kàngam am nañ taxawaay pour nekk candidat da nga leen dégg ñu taxaw ne ay candidat lañ da nga leen a dégg da ngaa dégg bu Abdoulaye Dione mi sos suñu parti da ngaa dégg mu ne candidat la waaye sëñ bi nañu waxante dëgg ñi wàlliwaan si suñu biir parti fekk ñu defar li ñuy defar ba pare ñoo bëgg tas suñu parti te duñ ko nangu. ñoo bëgg tax sénégalais yi yàpp ñu te duñ ko nangu ñoom ñoo bëgg yàq liggéeyu Macky Sall te duñ ko nangu ñaar ñooñu dañoo wàlliwaan si suñu biir parti te duñ ko nangu nag duñ ko nangu de ci Abdou Khadre duñ ko nangu tey duñ ko nangu suba li ñu taxawaay bi xam nga lu ñu ci wax mooy ñu wax ak suñu kilifa parti di le président de la République Macky Sall nekk dañoo jëm ci un tournant décisif pour la succession et la conservation du pouvoir képp koo xamante ni naroo taxaw ci li nga xam ne moom nga décidé na nga yëkkati say ndomba tànk jox ñu wala nga topp ci gannaaw président bi nga xam ne moom lañ tànn na xoolaat bu baax ci tànneef bi parce que ñi nga xam ne suñu leen tànnee seen bopp lañ ci nekkal ñooñu duñu liggéeyal alliance pour la république duñu liggéey Sénégal nañu tànn koo xamante ni xam na histoire du parti bi xam na Adama Fall xam na Abdou Khadre yow mii nga xam ne ba ñuy bokkoo APR de mais ba ñuy sos fa APR xam nga histoire bi parce que dafa am solo ci ki nga xam ne mooy tànn la ñuy tànn pour mu succéder président de la République à la tête du pays. kon yow jàpp nga ne ñaar ñii kuñ ci tànn benn. ñii moom bés buñ ne ñaar ñii kuñ ci tànn APR tas ñoom ñaar kuñ ci tànn bennoo ñàkk APR tasaaroo parce que mënuñu dajale njaboot démb rek la ñu waroon mun woon askanu àdduna yëpp ne ñoom mun nañ dajale mais démb dañu woon Sénégalais yi ne mënuñoo dajale. ku mënul dajale région de Dakar naka ngay dajalee ay responsables yu nekk au niveau national Abdou Khadre dañuy waxtaan yow munoo dajale les responsables qui sont au niveau de la région de Dakar nga ne dama bëgg dajale responsables yi nga xam ne ñoom ñëpp dañoo nekk au niveau national munul nekk. bala nga ne naam ne fa. balaa nga ne naan da nga fay ne ku munul gagné sa bureau de vote munoo fexe nu nit ñi gagné au niveau national munul nekk ku munul gagné sa bureau de vote munoo gagné au niveau national. te ñoom ñaar ñëpp dañoo ñàkk seen bureau ba buñ ñu sonal. d'accord candidat bi Macky Sall di tànn bi président Macky Sall di tànn candidat boobu dañuy wóor ni balaa 18 heures dina gagné à 94% son département su mënul gagné à 94% son département candidat boobu jarul tànn parce que ku gagnéwul département bi sa département mënoo gagné Sénégal. mais te ñun loolu la ñu gëm. jàpp nga ne li xew démb dina naqari président bi. mais daf koy mais am na lu ko metti parce que yëg na ko am na lu ko metti trop am na déception lool parce que nag bul fàtte ñi doon xëcc ñi doon dóorante kurpañ ay kàngam lañ am na lu ko naqari parce que santu leen loolu santu leen ko daf leen ne déglu leen ma
ñu am ñoom ñu taxawee ce qu'on appelle les disciplines politiques maanaam amuñu yaru tees ci politique ñu ñàkk déglu président li leen dal leen ñu ñàkkal ñu fayda ñun ñàkkal ñu wormaal ñun. mais est-ce que nekkuñu di def ay lobby aussi. lobby yi lan fii lobby du fi dox. ñaar ñii ngay wax nii Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Ba nekkuñu di def ay lobby fi ne nii pour Macky tànn leen. non dama ne nous nous battrons pour Macky bañ leen a tànn parce que koo ci tànn kenn gi du ànd ak moromam te ñun bëgguñu tasaaroo bi koo ci tànn ci ñoom ñaar président de la République Macky Sall koo ci tànn ci ñoom ñaar ñoom kenn ci day dem kenn parce que kenn du ci ànd ak sa morom ki ñu war a tànn mooy ki nga xam ni dafa mën a dajale njaboot gi yëpp njabootu Alliance pour la République gi yëpp njabootu Benno Bokk Yaakaar mais ñoom mënuñu dajale région de Dakar parce que biir région de Dakar bii soo jiitalee Djib Sarr am na ñu dul ànd ak moom biir région de Dakar bii soo jiitalee Amadou Ba am na ñu dul ànd ak moom waaw est-ce que ñooñu jar nañoo tànn pour ñu succéder président déedéet ki ñu war a tànn mooy ki mën a dajale njabootu Macky Sall gi yëpp ki ñu war a tànn mooy ki nga xam ni dina gagner département am au premier tour avec 94%. ki ñu war a tànn mooy ki nga xam ni xam na histoire Alliance pour la République ki ñu war a tànn mooy ki nga xam ni il est loyal et fidèle au président de la République Macky Sall mais pas ñoom ñaar ñii parce que ñii moom wane nañu ni gëmuñu Macky Sall seen bopp la ñu gëm. mais est-ce que Macky dina amati si ñoom confiance. mais dootu leen wóolu kay ak lii ñu def nii ñoom seen bopp lañu yaakaar rek. d'accord fi mu ne nii moom Abdou Khadre mun nga jàpp ni. alhamdulilahi rabbil alamin 2 candidats de moins parce que ñàkk nañ. d'accord jërëjëf Adama Fall responsable politique APR Médina ñu lay sant bu baax a baax di la gërëm. jërëjëf Abdou Khadre maa ngi leen di fay. jërëjëf mbokk yi Baol Info TV ñu leen di jox dig daje ëllëg incha allah ci beneen waxtaan kooku nekkoon Adama Fall di bokk ci APR Baol Info TV di leen di nuyu di leen di jaajëfal yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. kon mbokk yi yéen ko déggandoo muy violence boo xam ne violence bu jéggi dayoo la dégg ngeen kàddu yi ay paaka ak ay jaasi ay pompe à gaz mu nekk loo xam ne lu doy waar la waaye. bu ñu waxantee dëgg du lu bees lu ñuy doog di gis ci waa APR ndax APR ñoom dañuy tuumal opposition bi rawatina waa Pastef na ñooy def violence mais APR ñoom fu ñu dajee bala muy tas presque da nga fa gis xeexoo di nga fa gis violence gis nañ ko ci seen i meeting yu baree bari gis nañ ko tamit ci seen i daje yu baree bari kon mbokk yi Baol Info TV di leen di sant di leen di gërëm.